may wax Khadim Bamba nee na dootul toog TFM tant que TFM génn ñu jéggulu. léegi nag Abdou Karim Gueye Xurum Xaq nee na le 2 avril ñoom dañuy dem buntu assemblée nationale attention foofu patriote yi mën nañoo réagir de yéen bu leen ci waxul léegi nag ñu xool wànneen fu muy mujjee ak ay bëtam. demande excuse la wax waaye man ci olof laa ko wax tooguñu jéggulu peuple sénégalais bi te muy dëgg ndax télé bu toll na TFM su fa Badara Gadia mu réew mi nga xam ne baayam yëru ko yaayam yëru ko benn mbokkam yëru ko mu toog mën a saaga ci TFM kilifa yeeg ñëpp di ko seetaan muy jàkkaarloo bañ ngeen ko ba ngeen ne jàkkaarloo ñëpp di ko seetaan mu dagg saaga honorable député rax ci dolli borom xam-xam vraiment jot nañu sanctionné Badara Gadia su TFM sanctionné de Badara Gadia sénégalais yi sanctionné TFM. kon Khadim Bamba nee na dootul dem TFM tant que demandé wuñ excuse très bien Khadim Bamba mbéjum kanam borom ma koy fajal boppam Assoura Fall toogoon na ne TFM ñoo daa xafen ci Sénégal te wax na dëgg beneen bi ci topp mooy di demandé patriote yëpp yu mag yi ak yu ndaw yi patriote sax ñëpp ñu mag lañ waaye nag mbooloo moo ko gis dina am ñu jiitu kon yéen ñi nga xam ne yéen a jiitu ñu def leen kilifa yi Pastef li Khadim Bamba Fall def loo ñuy soxla ci yéen. yéen ñëpp na ngeen aj seen relation ak TFM tant que génn ñu sanctionné Badara Gadia baa nu jéggulu sénégalais yi. bi ñu défendre projet bi ba yegg fii noonu la ñu war a continuer di ko défendre bu ñu génnee tey midi pile wax ci loo xam ne amul midi 5 képp kuy patriote ku ko mën génnal nga def vidéo génnal. te ñun di leen continuer suñu combat ak TFM ni ñu ko doon defee. comme que nag Macky Sall daanu na da ngeen di man yaru force mënu leen ko ñu jëflante ko ak yéen jëflante gi nag mooy du ngeen di teg fennalee ñu toog dajji suñuy fen su ngeen ñu saagaa ñu taxaw ci penc mi fayu waaw ñun am nañ lépp am nañ ko waaw billaahi wal kitaabi ñu ngi koy demandé nag bépp patriote buñ gisati nga toog TFM di bëgg a siiw bëgg a fës ñun duñ attaqué TFM yow la ñuy attaqué kooku moom na ko ñëpp xam. gars yi yéen da ngeen di dof lu dofu leen ma ñàkk suma nday dofu leen. barki alquranu karim yuru yéen da ngeen di waye di rek ñoo leen gën a dof Sonko Jomaay laa bëgg ngeen mayal ma ay kër ci commentaire yi lii laa wax gisoo leen fi bal bu tàkk lacrymogène xeeñul vie bi stable na dund gi ñu ngi koy wàññi ñu billaay wallaay tataakool lii laa wax ngeen ne carrément dëkk bi day neexa ba pare nag ngeen yor seeni tànk ne da ngeen di dem si kilifay diine yi da ngeen xam ne 1 an bu ferme la ñu yor 1 an bu stable la ñu am ngeen ne da ngeen di sol seen ay daal di dem si kilifa diine yi kan ngeen di boole kilifa diine yi ñun si réew mi ni mu neexee kilifa diine yi yoo leen mënti dem tataakool kontaan naa ci yow si kilifa diine yi ngeen mënti dem yëpp kilifa diine yi xamal nañ leen ne carrément réew mi dafa stable da ngay tëdd nelaw ba yandoor yuut yi di jaar fii kenn ku si nekk si ñun ñu ngi nelaw bay yandoor bay ŋaan tëddatuloo di tiit nguuru Macky nga daan tëdd di tiit di nelaw ba doo yuut lii laa wax waxuma leneen dund gi ñu ngi koy wàññi télé yi buñ ko wanewul ñun ñu ngi koy wane loolu mooy suñu devoir te nu ngi koy def kër bés la nee naa la bu ma sàllar ñi ko ñëpp xam ne sàllar ñi ko naa xaar leen ma taal tuuti ventilo wax bi day ànd ak tuuti leer 24 mars gi nga xamante ne wax fa dëgg yàlla la ñu jëloon réew mi toll ci 1 an bisu tey jii di ko feete muy suñu anniversaire yàlla na la suñu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam defal teraangay àdduna ëllaaxira si barke leeru alquran lii la ñu wax waxuñu leneen fii la réew mi toll hélas. gis nga boo jëloon kenn ci waa APR nga ne ko 2021 su fekkoon ni askan wépp danoo toog seen biir kër kenn bañ a génn kenn bañ a wàcc ci mbedd mi ñu bàyyi Ousmane Sonko ak Macky Sall ak état Macky Sall kon nu muy demee su fekkee ni waa APR boobu ku honnête la dafa lay tontu ni kon heure bii Ousmane Sonko mi ngi ci kaso bi te kon heure bii Macky Sall mooy nekkaat président mais lan moo tax loolu amul xam nga Macky Sall dafi nekkoon nekk benn dictateur yor doole yor pouvoir bi yor alal yor ay force de l'ordre yor administration téye ko ci loxoom mu ni yéen majorité sénégalaise bi kii ngeen bëgg ni mooy seen leader di Ousmane Sonko du nekk candidat te ku ànd ak moom sax du nekk candidat loolu doon seen bébët
askan wi wàcc ni ko li nga wax du fi amee ñu ànd xeex ak moom ba dusiyaadi ko ba mu dellu ginnaaw. leen lañ war a mën a comprendre xam ne que carrément ne télé yooyu dañoo am doole ci population bi am benn mainmise ci population bi am ci ñoom ñoo xam benn doole joo xam ne pour tey instant bi ñu mën leen a dindi seeni manipulation il faut que des fois ñuy indi nit ñoo xam ne c'est des kàngam yoo xam ne ci domaine bi nga xam ne moom la ñuy wax ak sujet mu ñu teg ñu yóbbu fa benn kàngam boo xam ne ci domaine boobu lay wax nga xam ne sénégalais yi déglu ak sénégalais yi seetaan dinañ xam ne que carrément ndekete ñii kat ay tête vide lañ ñun seetaan bi ñu leen doon seetaan danañ dem ba benn moment sax danañ toog ba benn instant boo xam dootuñu leen di bëgg a ci déglooti parce que bu ngeen seetloo tey Amadou Ba bi mu fa demee dafaa indi benn débat technique la Amadou Ba indi foofu noonu techniquement la doon waxee ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon am na ci koo xam ne xelam màcc na ci droit de mais déggoo ko benn yoon mu interpeller Amadou Ba ci benn affaire parce que lan parce que xam na ne que carrément kii ce qu'il dit là il le maîtrise te tey li nga xam ne moom moo nekk promulguer loi wala tey samto ni interpréter loi dafa am lu tax ñuy interpréter loi bi interprétation boobu noonu moom mooy tey lépp loo xam ne bokk ci rek ñu xool naka lañ def ba génnee ko ci muy crime de torture nga xam ne Pastef loolu doon bañ démb Ousmane Sonko dane woon bés bu loi bi amee li nga xam ne moom moo nekk crime de torture ban deuxièmement bu amee li nga xam mooy crime de sang bu fa amee ak leneen loo xam tey samto dafay wàññi bakkenu doomu aadama wala dafay nekk loo xam tey samto ay torture loo xam ne opinion internationale bëgg ko amul benn loi internationale boo xam ne nangu na torture nañ ko dindi ba mu set mais ndeke Macky Sall dafa am ay dëgg sërëx yoo xam ne dañ ko bindoon ci loi boobu noonu dugal ko ci biir ba buñ ko abrogé partiellement wala ñu abrogé ko total am nañ ci ñenn ñoo xam ne ci seen côté ñoom ñoo ciy gagné ñun nag suñuy kàngam dem nañ ba xool techniquement nekk carrément lii buñ ko abrogé totalement wala ñu abrogé ko partiellement am na lu muy gàllankoor ci réew mi am na ñoo xam ne tey ñooy def nekk au cœur des faits doon jël ay nervi wala doon rey ay nit am na ci ñoo xam ne mën nañoo rëcc parce que Macky Sall ki mu ko defaral boppam kese la ko defaral ah loo dem ne si bii Macky Sall boppam kese la ko defaral muy abrogé partiel wala abrogé totalement moom moo ciy gis boppam mais ils ont trop tôt compris sénégalais naan non dañoo yéex dañoo war a gaaw dindi loi bi yaakaar ne loi da ngay ñëw ne ko coppal dindi sànni fële déedéet yombewul noonu te maa ngi leen di woo yéen patriotes yi d'ici le 2 képp koo xam ne dina mën a wax ci li nga xam ne mooy la loi d'amnistie na ci wax képp koo xam te instant mën ngaa mobiliser ay nit tey instant ñu dem fi nga xam ne mooy assemblée nationale soutenir li nga xam ne moom moo nekk suñu 15e législature bi wan nekk carrément l'opinion nationale et l'opinion internationale on est derrière ce gouvernement là pour que li nga xam ne moom la wax ne dafay jël loi d'amnistie bi tey interpréter ko ñun d'accord nañ ci te on est de 100% avec eux. askan wi wàcc ni ko li nga wax du fi amee ñu ànd xeex ak moom ba dusiyaadi ko ba mu dellu ginnaaw askan wi xeexoon xeex boobu ñu ngi fi ba léegi de lanu mënoon ba léegi mën nañ ko waaye dafa fekk ni askan woowu fi mu toll nii seen jaan wàcc na ndax fexe nañ ba ngeen àgg au sommet fexe nañ ba jox leen doole joo jépp Macky Sall la yoroon fexe nañ ba tekk seeni loxo après Badara Gadiaga tey Abdou Karim Gueye xurum xaq génn na moom it ñëw na yàq na lu mel ni xeme Ousmane Sonko wax na lu ko neex parce que gis na ni weekend bi Badara Gadiaga li mu wax dara fekk ko ci mën nañ ko faj de waaw patriote yi lii mën nañ ko faj parce que ñoo xeexoon ak Macky Sall ma la nettali léegi xam nga Ousmane Sonko askan wi dañ ko bëgg patriote yi dañ ko def seen biir xol man parfois commentaire damay gis kenn ñëw ni Ousmane Sonko mooy sama sëriñ te leer na ma ni xale bi wax loolu dëgg la ci moom donte Ousmane Sonko wootewul tarixa wootewul ci mbirum diine waaye ñun lu ñu bëgg Ousmane Sonko Diomaye moo nu ko gën a bëgg le président de la République man nekkuma si ñu naan président du yor téléphone non Diomaye dafay yor téléphone day gis li xew day gis lii Badara Gadiaga di wax Ousmane Sonko di ko teg ci deram ak Abdou Karim lii muy wax da koy gis te leer na ma ni da koy naqari ndax ki ni man ca la ma nekkoon pour Ousmane Sonko nekk président ba léegi maa ngi ci ni Ousmane Sonko bu la neexee nga lor ñi sama fauteuil bi. ñuy wax parce que tey instant ni bu ñu demee ba Sénégal tey instant ñu war a toog nii di waxtaan nii muy neex nii amoon nañ benn moment boo xam ne amuñu woon lii wallahi lazim amuñ ko woon. fauteuil bi yemu ca de mu tuddawoon ko doom
gars yi laam-laamee naan non est-ce que seen diggante dëgër na mu dàbbali amaat beneen doom bu jigéen tudd ko yaayu Ousmane Sonko kon kooku moom gën a bëgg Ousmane Sonko kon mi ngi ci naqar li leen di metti da koy metti lii ñoom Badara def ak ñoom Abdou Karim patriote yi mun nañ ko faj mais dañoo xam ni ñun ñoo nekk ci pouvoir bëgguñu fajal suñu bopp léegi yéen état xam nga mbir mi fan la toll yéen da ngeen jub pour defar réew mi ay nit ñoo taxaw ni leen li ngeen bëgg defar réew mi redressé ko du leen bàyyi ngeen réussir ci. xamante ne daf maa naqari tey borom taxi bi ma duggoon sax daf ko doon naqarlu mooy ñàqaweg bi nga xam ne moom lañ ñàqaweg président Ousmane Sonko. barki leeru alxuraan tey taximan bi da ko doon naqarlu barki salaatul fatiha sa bokk Saalum Saalum la. ñàqaweg bi nga xamante ne moom lañ weg ñàqaweg président Ousmane Sonko. mais Saalum loolu du suñu cër ñun. tey ñun ñii sax tey ñoo ci tane Saalum ñun buñ ñu convoqué loolu moo tax ñu convoqué ñu suñu biir laa wax kuñ ci convoqué ñàqaweg bi ñu weg président Ousmane Sonko ngay faj ba ñu convoqué la. soo demee lan lañ lay wax est-ce que yow la waxal mais Saalum kii sa ginnaaw du ko ñuy ñàkk a wekk tey kii tey fu waay toll tey ba naan est-ce que tey wala tey nga gore tey bay toog di mën di wax tey nga sante ko président Ousmane Sonko buñ ko mënta sant nañ ko bàyyi. macha allah gars yi tapata leen waay. mais jàpp président Ousmane Sonko def ko rek ni jinjeeru taq ay kaddu yoo xamante ne nii tey suñu waxee ñu naan waaw mooy premier ministre mooy nangam ba mu nekkee premier ministre ngeen ko war a jox cër. kii dañ ko war a jox cër waaye nañ ko jox cër bi mu moom te gaa yaa ngi seetaan nag lu garaaw lii ñuy wax ne ci plateau yi lañ koy waxee de te dafa am ci ay kanamu nit yoo koy wax mu sedd man de lii boo ko waxoon ci sama kanam wóor na yàlla bu dee góor nga yaa ma ëpp doole dinaa la wax loo xamante ne ba seen famille laa la wax que fay mujjee juddu tey day ñëw dem defal ma plainte tegal ma parce que am na loo xamante ne jekkul jaaduwul kilifa gu mel ni président Ousmane Sonko li mu def ci Sénégal li mu daj ci Sénégal li mu joxe ndax Sénégal mën a agsi fii mu egsi tey lan lañ koy fayee tey ku toog ci plateau di ko saaga mais da ngay fen buñ ne du baat bu kii mooy baat bi gën a ñaaw. dama ne mooy baat bi gën a ñàkk kersa. dama ne képp ku ne Ousmane Sonko li ñu ko wax da ngay fen du lu garaaw jëlal Ousmane Sonko nga teg ko fa sa baay boo fa tegee sa baay nga xool ndax neex na wala neexul. kenn du fa teg sa baay nag ndax koo fa teg baayam mu ne la danga maa saaga. léegi nag Ousmane Sonko moom du bàyyi jàmbur moom. léegi nag Saalum dafa am loo xamante ne nag man maa ngi koy wax ak président Diomaye di ko wax ak ñi nga xamante ne ñooy suñuy kilifa ci réew mi fii kenn d'accordul tey fii sa kilifa ñu koy jàll baat ñoom ñooñu ku leen jàll baat su ma leen jàlloon baat fii balaa may pare léegi ñu ne ma guerrière kaay. ñu ne ma guerrière kaay noonu nag lañ war a wegee président Ousmane Sonko. parce que tey ñooñu tey ci muy ministre de la justice muy ministre de l'intérieur ci dëggu Seydina Ousmane Sonko gi ci la jëlaatee seen place jox leen ko ñu toogaat seen place. mais seen dëgg googu dañ leen cee jële woon mais dëggu président Ousmane Sonko googu ñu xeex tey moo tax tey ñu toog foofu ñu toog kon kooku dañ ko war a wekk parce que tey bu dul woon ak dëggam googu lépp lu ñu def ci Sénégal day nax saay keneen ak keneen lépp loo def ci Sénégal day nax saay mais kon nañu wekk président Ousmane Sonko dañ ko war a wekk ñu wekk ko seen cër la parce que tey ñi saaga Seydina Ousmane Sonko am na foo xamante ne ñemew ñu ko faa defee ci panel yi te panel yi ñoo fiy nekk di ko ñàkkante ak ñoom si la ñuy taxaw naan booy yi dañoo ñàkkee sa parce que tey ku mel ni Saloum boo jàkkaarloog moom ne ko Ousmane Sonko day fen mu saaga sa ndey munoo ci dara. ku ci jàkkaarloog du ma la saaga ma lay nokk ma saaga. saaga waaw léegi jeex na léegi bu ko defee ñu ne xale yi Pastef fi dañoo réew léegi xale yi Pastef fi lan moo tax ñu réew lan mooy coow li. Saloum man daal li may wax sama wax mooy wek Seydina Ousmane Sonko wek Seydina Ousmane Sonko wek président Ousmane Sonko man loolu mooy sama coow. ndax lu jiit njaaga kat nag mooy njaag fii képp kuñ fi wek président Ousmane Sonko moo tax ñu wek la ba teg la place bañ la teg ba buñ laa jox yenn niveau yoo xamante ne ku la tudd sax nga ne ko ñëwal wuy si à cause de Seydina Ousmane Sonko. ngir yàlla nañ ko delloo cër boobu waaye lii laa. ma ne sama intervention xam nga mooy lan. c'est que sëñ boobu kooku sant Gadiaga bugguma tudd turam sax. gis nga ñàkk worma boobu muy def. plateau ba mu ko doon defee ñooñu ay complice lañ parce que mënoon nañ couper émission bi ni ko fii saaga amu fii. Ousmane Sonko yàlla moo ko teg kilifa. képp ku ko nanguwul yaa ngi weddi yàlla. dégg nga kilifa Ousmane Sonko ñoo ko mag foofu njëkkoo juddu waaye xeex bi mu xeex ñun àttanuñ ko. ñàkk na ci liggéeyam. ñàkk ci bakkanam. ñàkk ci ay bakkan yu ko bëgg ñu bëgg ko ci faagaagal yàq deram tuumaal ko
te ab jullit àqan la ñii nag groupe bandi lañ ay bandi lañ ñoom ñoo yabal ñiy nekk ci média yi di saaga bandi yi ñoo leen yabal xam nga lan moo am ba des ku sàcc nañ ko jàpp ni ko ràpp ci kaso bi ku wax lu dul yoon ñu faj ko na waa Pastef jóg taxaw Ousmane Sonko lim ñu mënal def na ko de wallaahi xeex naak ponkal mi ba tëral ko xeex naak ponkal mi ba tëral ko léegi nag mënuñoo xool ñun waa Pastef aussi di xool ay xale yu ndaw ku mel ni Abdou Nguer di toog di wax lu nekk di dépasser Ousmane Sonko de gauche à droite ñu ko xool parce que nit ki politique am na mais tuumaal nit yàq daram jiiñ ko njaaloo mu dem ba yàlla génn ko ci mu nekk premier ministre jël président bi teg ko fa nga bëgg a toog di leen dépasser. Serigne Saliou de doon na wax ni réew mi ku ko mën a yor mooy ku am Pastef. baat ba mu ñëwee nag lañ war a xam ni lépp mat na. gis nga ñii kenn waru leen may fu ñu yàkkee seen nàkk ay sàcc lañu. parce que am réew bu pauvre amul dara nit ñi di sonn ko añ doo reer ay ñuy garanti ay milliards. ci kaw table. di am ay nit ñi di loué ñoom ñuy am ay 8000 hectares. loolu sama waay jaaduwul. Ousmane Sonko lim man def na ko Badara Gadiaga nag Amadou Ba lim def rek la war a def parce que Amadou Ba kilifa la moom tekkiwul dara ci réew mi te bu defaatee li mu def Amadou Ba bu ko defaatee keneen dina gis lu musul a gis. wallaahi nañu régler laa la wax. nañu régler xaar bañ àtte leen ay sàcc lañ ñoom ñëpp ay triant lañ Badara Gadiaga ak ñoom ñëppi triant lañ. macha allah. triant du bëgg loi bi jàll de. macha allah kontaan naa ci yow. waaw ñoo taxaw ni leen li ngeen bëgg defar réew mi redressé ko du leen bàyyi ngeen réussir ci maanaam ñun dañuy xeex ak yéen ba yàqal leen te ñun loolu du woon suñu combat ak Macky Sall de parce que ñun dañoo bëggoon réew mi seulement daf ñu bëggoon xañ rek suñu leader. léegi nag Abdou Karim Gueye Xurum Xaq nee na le 2 avril ñoom dañuy dem buntu assemblée nationale attention foofu patriote yi mën nañoo réagir de yéen bu leen ci waxul léegi nag ñu xool wànneen fu muy mujjee ak ay bëtam. joxe hélas.